moom la ñu tuddee jaaro xaqiqa muy jaaro xaalis pur nga xam ne day ànd ak ay talsam ay xuwaatim yoo xam ne dañ koy liggéey si bëgg-bëgg doomu aadama bi ndax nit ku nekk am nga ay bëgg-bëgg am nga li nga xam ne yaa ngi koy yëg si sa jëmm may wax ñaareelu si gën a bëri na leen kaaraange moo jiitu si lépp te jaaro bi ngeen gis kon ma koy wanee noonu da leen wan xawaatim yi ma bind di leen wan ne xaatim bi dañ ko dugal si biir am na si yoo xam ne day ànd ak karawu gëlëm ak banturon am na si yoo xam ne day ànd ak yeneen xam dañ koy def si biir jaaro bi muy mën a dimbale doomu aadama bi waaye nag mu ngi dépendre si nit ki bëgg-bëggam nga ne man kat jaaro bi maa ngi ko bëgg si wàllu kaaraange maa ngi ko bëgg si wàllu ubbeekaay wala maa ngi ko bëgg si wàllu bayra wala man kat damaa nekk si diggante ak ki may bëgganteel bëgg sama diggante ak moo war a tax loolu neex wala nga ne man kat dama bëgg bayra si sama liggéey bi may liggéey bëgg naa si am yokkute ak yëkkatiku su ko defee ñu liggéeyal la ko parce que bu ñuy tëgg xaatim bi si loolu lañ koy boolee xaalis pur nag lay doon moo tax man ñaareel benn nit moo may liggéeyal ku may liggéeyal noonu si wàllu jaaro yi kooku rek laa si tàmm ndaxte la may liggéeyal xaalis pur lay doon du ko rax ndax boo ko defee beneen jaaro rek mën naa bañ a ñàkk sotti day ànd ak ay sangat yi ngeen gis ni juróom-ñaari sangatu kaaraange ak juróom-ñaari sangatu ubbeekaay la ay poudre nga xam ne sunguf la yu ñu jël utu ko si àll bi ñëw wal ko nga xam ne bu la joxee jaaro yi dañ ko si boole ndax du nit doo jël jaaro rek jox ko noonu te xamul lu ne si yaramam yi ay jaaro yoo xam ne la xawaatim nubu bu nekkoon si jogore yoon si yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak tam xawaatimu ayat kursi yi itam bu ngeen ko bëggee itam am na beneen boobu mooy gis ngeen ne ko gisee nii xam nga lii ay bind alxuraan la ñuy jël bind ko nga xam ne day dox si kaaraange day dox si ubbeekaay day dox si bayra ak lépp dañ koy jël xooj ko suñ ko bindee ba dañ koy xooj si suuf ndax ñu lépp lu leen di wan rek wala lépp lu leen di wax dañuy bëgg ngeen teg ko seen bët gis ko suñ ko liggéey yi nii ba pare daf ko saafara jël siwo ndox bu tuuti nag lañuy ut jël kayit yëpp bind bi ñu bind yëpp ñu jël ko def ko si xooj ko ba mu yàbbi su yàbbee nag ñu jël ndox mi di tegal ko à côté jël suñu ay sunguf yëpp dëbb ko ba mu mokk lay ko dégg nga suñ ko dëbbee ba mu mokk ba lay ko incha allah ak li mu war a ànd ak yëpp ñu jël nag li nga xam ne mooy ndox mi nga xam ne moom lañ amoon si bind alxuraan yi kaasee ko ñu siimee ko ak sunguf si su paree ñu weer ko ba mu wow def ko sunguf képp ko xam ne jox neen la jaaro bi day ànd ak sunguf booy jëfandikoo booy suuroo ak booy sangoo dégg nga waaye nag nit ki mooy wax bëgg-bëggam yow mi nga xam ne yaa bëgg jaaro bi man kat bëgg naa ko même sax am na ay chaîne waaye ku nekk rek ak sa bëgg-bëgg kaaraange boo jiitu si lépp man lépp lu may liggéey nit kaaraange dana si bokk nga wax ma ko nga ñàkk ma ko wax naa la ko si boole waleel waaw nga xamante ni tey kenn du mën si yow dara moo xam ku lay fexeel moo xam ku lay yéene lu bon moo xam ku lay jugal moo xam da ngaa ne si liggéey bëgg say yokk moo xam da ngaa bëgg ubbeeku da nga bëgg am bayra moo xam da nga nekk si diggante wala da nga bëgg say lu mu mënti doon buñ ci déggante si kàttanu yàlla fexe nañ ba mbir mi ñu yombal ko bu ku nekk nga mën koo am dégg yow mi nga xam ne yaa may déglu nag soo ko bëggee mën nga ñu yónnee message 76 605 63 19 am na WhatsApp mën nga ñu tam woo waaw bu ko defee ngeen wax ñu ko dinañ si xool lañ si mën ñu dimbalante ko yéen ba ñëpp mën si am ku si nekk tam nag xool bëgg-bëgg jaaroom yaa xam per boo si bëgg mu dem si yaa xam tam ban façon jaaro nga bëgg bu dee jaaro bu ndaw wala bu rëy lu mu mënti doon incha allah kon ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.